asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak juróom-ñett ci rabiul saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakki gàmm dafa bokk ci lim yi fàtte yi konte ci ajjuma ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla nag ma gindi yàlla nag ma jàmmal yàlla nag ma wërsëgal allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci alaaxira bu ci nit ki muccee li nekk ci ginnaawam lépp day gën a yomb bu fekkee mucc ci nag li nekk ci ginnaawam day gën a tar xadis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam inna alqabra awalu manasili al axira fa in naja minhu fama bacdahu aysaru minhu wa in lam yanju minhu fama bacdahu ashaddu minhu rawahu ibnu maaja. waxtu julli suba waxtoon dana tàbbi 5h47 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin